Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaw ñëw nañu ak yéen ci axbaaru Suuriya xibaar yi nga xam ne ñoo rot ci Syrie ci jamono yi passé xam ngeen ne maanaam bu coow amee kenn ku nekk day lay bëgg a yey sa moroom xasad moom la ñuy wax quwatu Suuriya ad démocratia quwatu Suuriya ad démocratia nag ku ñuy wax Mazlum Abdi moo ko jiite ku ñuy wax Mazlum Abdi moo ko jiite Mazlum Abdi moomu nag dafa mujj dem fekki ki ñuy wax Ahmad Shara Julaani ànd ak xasat nag ñoom ñooy ñi nekkoon ay Kurdistan yi féete Syrie xam nga Abdoulaye Öcalan mi nga xam ne moom lañ jàppe woon Libi yeewu ko dem yóbbu ko Turki tëj ko ca kaso ba bu ngeen ko fàttaliku xam naa booba am na ci ñoo xam ne duñ nekk ci xibaar yi moo tax duñ ko fàttaliku Abdoulaye Öcalan moom moo jiite woon parti bu ñuy wax PKK ñii di ko wax PKK waaye ñaar yëpp benn bi la mu di Kurdistan yi nga xam ne dañoo nekk ci Turquie ak yi nekk ci Irak ak yi nekk ci Syrie ak ñi nekk ca fànn gële nga xam ne moo di Iran nga xam ne mujahidinul xalq ba ñuy contre imam Khomeini foofa lañ demoon nëbbutu ji foofa ca côté booba ca gox booba Abdoulaye Öcalan moomu nag dafa woote woon jàmm ne dafa bëgg Kurdistan yi nekk ci Turquie ñu dellu siwaat ànd ak Rajab Tayyip Erdogan ndax liggéey bi muy liggéey xam na ne moom daa yemale askan yi ci Turquie yëpp waaye defut ay fargelaqoo ci seen diggante loolu nag ba mu amee Mazlum Abdi mii moom dafa bañoon ne loolu du ko def te moo yor xasat te xasat ci boppam nag moo di Kurdistan yi nga xam ne ñoom la Amérique jàppale woon di leen jox ngànnaay di leen jox xaalis lu taxoon Amérique jàppale leen di leen jox ngànnaay di leen jox xaalis wet ga ñu féete dafa am gaz dafa am ay tooli pétrole yoo xam ne yuñ gasoon la ca jamonooy Hafiz Hassan Bayi Bachar ñu daan ko root léegi nag américains yi formé leen jox leen armée jox leen alal ba noppi yor ay roplaan yoo xam ne mi ngi leen di aar ba Bachar du leen mën a massacrer waaye ci kaw nag ñoom ñu nekk ca tooli pétrole yi ak tooli gaz ya di roñ di ñibbi léegi lan moo tax Mazlum Abdi wëlbatiku ba nangoo ñëw fekk si ki ñuy wax Ahmad Shara Julaani ñu bokk benn mbooloo xam nga Turquie bokk na ci ñi gën a yaatule wàllu agent secret ci àddina bi Turquie dafa yëg ne am na réunion boo xam ne ñoo ngi ko doon def ci Irak te réunion boobu rakku Bachar Assad ji ñu koy wax Mahir ma nga woon fa réunion boobu ñi ñuy wax Harsul Sawri bu Iran bi ña nga woon fa réunion boobu ñi ñuy wax Hashdu Shaabi bu Irak bi ña nga woon fa réunion boobu ñi ñuy wax Hezbollah bu Libnan bi ña nga woon fa réunion boobu itam am na benn Hezbollah bu nekk Syrie ma nga woon fa léegi lañu réunion woon ba takk ko mooy nañu jiima taal Syrie ginnaaw Ahmad Shara ñëw na te Ahmad Shara ci ahlu sunna la bokk te ñoom mat nañ fi 70% ci doole waaye bu ñu mën a yor nguur gi xam ngeen ne fàttali woon naa leen ne leen soo demee Irak sunnit yi ñoo fa gënoon a néew chia yi ñoo fa matoon juróom-ñaar fukk ci téeméer bu nekk waaye tubaab bi dañoo fexe woon ba samp sunnit yi
ñoom ñi gën a néew doole ñu jàppale leen ngir ñu dégg seen digal boo dikkee Syrie nag téeméer bu nekk juróom-ñaar fukk ak lu topp ba moom ay sunnite lañ waaye foofa dañoo jël alawit yi nga xam ne matuñu fa 10% jàppale leen jox leen nguur gi ngir lan ngir jamono ji ne ñuy yëgug néew doole di yëg ne man kan bu ma tàggoog tubaab bi gaa yi daane ma ndax bu ma fi faloo ñoo tax noonu nag la tubaab bi di doon doxale ci àddina bi yëpp askan wu mu daaneel ñi gën a néew doo ña fa ëpp duñ gaaw a am buur déedéet ña fa gën a néew la ñuy fal ngir jamono ji ne ñu yëg ak wàññeeku ak néew doole ngir bëgg di wéeru ci ñoom pour ñu di leen exploiter réew ma léegi nag loolu lañ defoon ci foofu loolu lañ defoon ci Syrie noonee ñu ko defe woon nag ci Syrie def ko noonu tamit ci Irak léegi nag bi nga xamee ne Bachar Assad dégâts bi am na ba xeex bi metti na gars yi dañoo formé xasat ñoom américains yi xasat di quwaatu Suuriya ad démocratia ay Kurdistan rek ñoo ca nekkoon matoon nañ nag fukki junni soldaar ak ñeent mbaam ñu ëpp ko ku ñuy wax nag Mazlum Abdi moo ko jiite woon lan moo tax américains yi teggi tànk li tax américains yi teggi tànk mooy Trump bi mu ñëwee dafa trompé ñu bëri ndax Trump am na jikko yu ñaaw yum am de waaye am na yum rafet le dafa wax ne dootuñu garanté kenn ci sam réew ngay xeex mbaa ñu di la xeexle Amérique kenn ëpp ko pétrole kenn ëpp ko gaz pétrole ak gaz bu naree tax ñu dugg ci àddina bi di rey doomu aadama yi d'accord ma ci balaa caag ñu gas suñ pétrole waaye képp koo xam ne taaloon nga seen guerre yaakaar Amérique di la ci jàppale man nit ñi dinaa leen fa jëlee waaw Amérique pour américain yi la mais doole Amérique du pour àddina bi du ma ci yem nag alal yi ñu daan génne mu doon ay milliards ay USAID ak ay di kii laak nangam loolu lépp dama koy retiré nag waaw dootuma xeexali kenn ci sam réew ndax alal ji ma fay jëlee waaye dootuma jël alal yi réew mi di ko jox ay nit nga daal di ci mën a xamee ne kon kat alal yi réew yooyu mu daan xeexle ci la daan may yeneen réew yi waaye joxu ko alal yi américain yi ndax ba mu bàyyee xeextaan ngir am fa alal la bàyyi ne dootuma joxeeti alal kon da doon sàcc yi maye waaye mayul alal loolu kuy xalaat war nga koo mën a xalaat léegi nag bi waa ji waxee loolu ne moom dana retiré américains yi nekk Syrie waaye duñ fa nekk di garder ay nit ñuy tàmbalaay di xeex ak seen i buur léegi booba jamono nag la gaa yi dem réunion ne kon léegi dañ jiima boole Kurdistan bi ak alawit bi ak druze bi bu ko defee ñoom danañ mën a attaqué xeex ak kii nga xam ne moo di Ahmad Shara Jolani su ko defee ñu mën koo sàkkal pexe ndekete Turquie moom yëg na loolu bi mu yëgee loolu gars yi attaqué guerre bi dañoo naroon a duggee côté Irak xasat dafa naroon a jóg bokk ci guerre bi waaye ña ngi ko taale ca côté tefes ga fa nga xam ne alawit ya fa la ñu nekk ba ñu ne guerre ba tàkk na Syrie daal di maanaam Turquie daal di ne paatax dugg biir Syrie bi mu duggee ci biir Syrie yi tamit dafa daal di dox diggante Kurdistan bi ak sunnite bi ne Kurdistan yi kenn du romb fi dem di soti ko fi romb rek danaa la bombardé daal di yebali soldat ne leen dem leen gardeel ma capital ba muy Damas ba waa ji mën a mucc ndax kooku lañ bëgg a sakkal pexe ah ñii nee nañu waa ji ci frère musulman yi la bokk Ahmad Shara Erdogan nag moom ci frère musulman yi la bokk moom leer na léegi ba loola amee kii ñuy wax Mazlum Abdi ku yeewu la ba mu xamee ne Turquie dugg na ci guerre bi te dox na digganteem ak ñële dafa daal di wax ne man demuma cëng dikkuma jamam demuma di sotale ji alawit yi jàppale ji wuma Ahmad Shara moo gën ci moom di ndax bu demee jàppale ji alawit yi bu soobee yàlla te Erdogan dina leen def lu ñuy coow ndax américains yi tekk nañ seen gemb daw nañ Iran itam naroon naa ñëw jàppale Kurdistan yi waaye
ministre défense su Turquie moo def benn déclaration ne ko Iran suñu xuloo yàgg na suñu xeex jot na Syrie la ñuy xeexam ak yow Syrie la ñuy xeexam ak yow xam nga kooku napp na ko Syrie la ñuy xeexam ak yow boo fu duggee rek boo xam ne mooy nekk geeru Turquie ak Iran Iran nu muy def bu ma songee dootu moom équilibre pour mën a sàmm sama gannaaw américains yi jaar fi ak Israël bombardé sama usine nucléaire kon du ma songu waaw politique dafa am jamono joo xam ne kenn ku nekk boo jekkee da ngay seet sa toogin Iran moom bu ñëwoon bëgg a attaqué si pour ne day jàppale waa Syrie dana Turquie ne fa ak dana am lu ko doy te Turquie ci OTAN la bokk te bu xeex ba xam ne rek léegi sonn na ba làcc ba amatul pexe Israël day dem bombarder usine yi comme salaamaaleykum dem ñibbi ne ko waaw góor léegi mën ngaa toog léegi Iran dafa téye boppam bañ a dugg ca guerre ba dégg nga Irak itam dafa am Kurdistan yu nekk Irak ak Kurdistan yu nekk Turquie ak Kurdistan yu nekk Iran ak Kurdistan yu nekk Syrie Irak it xam na ne dëggam Kurdistan yi téye nañu seen bopp ne demuñu cégg dikk ñu jama bu duggee foofu di sot bu li amee tey Kurdistan yi nekkoon Syrie dem ànd ak Ahmad Shara kon dañuy yóbbaale Kurdistan yi nga xam ne ñoo nekk Irak te su boobaa Irak danañ ko toggal mbaxalam xeet du ko mën a lekk moom it mu téye boppam bañ a dem bu loolu amee nag léegi mu des nag léegi alawit yi druze yi ak Ahmad Shara ak Erdogan Israël lu mu bëgg mooy ñu séddoo Égypte Syrie am na benn xamkat bu nekk Égypte ñu koy wax Layla Abdoulatif ñu ne daa am xam-xam amul xam-xam dafa bokk ci lobby yu mag yi la bokk lépp loo xam ne nar naa am Layla Abdoulatif daf koy waxoon na fi ne am na réew moom arab ñaari sax la wax ñaari réewi arab yoo xam ne danañ leen disparaître séddoo leen a ngi dégg léegi ki nga xam ne moom mooy Israël bi mu jógee te bombardé mboolem armement yi nga xam ne moom la fi Bachar Assad bàyyi woon ba noppi dafa wax ne léegi day sàmm ñi nekk ay druze ndax ñooñu ay aqaliyaat dañ leen a bëgg a sàmm druze yooyu da cee am ñu nekkoon Palestine ñooñu nekkoon Palestine dañuy dem bi nga xamee ne Palestine Israël nangu na ko ñoom dañoo dem ba nekk ay général ak i boroomi grade yu nekk ca armée ba ca Israël waaye ñoom druze yooyu bokku ñoom druze yi nekk ci Golan bi nga xam ne Turquie Syrie lañ bokk léegi nag Israël bëgg ba taxlu foofu daan na léegi damay sàmm druze yi nga xam ne ñu ngi ci Golan bi te dëkk Syrie ndax ay aqaliyaat lañ ñoo fa gën a néew il faut ma sàmm leen ba kenn du leen maasale ngir lan bu leen sàmmee jël ngaal googa te kon druze yaa nga biir Liban danañ ko ca boolewaale kon séddoo bi ku nekk jël sa wàll mi ngi bëgg a ñëw waaw séddoo bi ku nekk jël sa wàll mi ngi bëgg a ñëw alawit yi ñoo ci des alawit yi Iran moom moo leen di sàmm bu leen Iran sàmmee day dagg goog ak dagg mu féeteeg moom waaw kon nan lañ nar a def léegi liñ naroon a def mooy Kurdistan bi dem ak boppam ànd ak américain bi alawit bi dem ak boppam ànd ak iranien bi druze bi dem ak boppam ànd ak israélien bi sunnite bi dem ak boppam ànd ak Erdogan réew ma def ay juróom-ñaari ŋaal ku nekk dagg aw ŋaal ñu def ko ay këfin te kenn ku ci nekk wet gi nga dëkk ci Syrie am na lu fa am njariñ loo xam ne ña la bëgg a boot ñoom loola amal na leen njariñ mais druze yi ñoom dañ ne duñ ko def ñoom duñ mas a nekk ay israélien Israël dugg na fii ci Golan mais daf koy génn ñun Syrie lañ bokk waaye ñañuy neexal alal ci biir Israël teñ bokk ci ñoom ñoo bëgg na la tappale yooyu noonu waaye sottiwul léegi nag ñu def guerre bi léegi Mazlum Abdi moom ne man demuma cëng
dikkuma jama li tax mu wax ko xam na ko américains yi ñoo ko ne ñun dem nañ yaa fi des ak Erdogan yaa gën a xam ne ndegam Abdoulaye Öcalan mi nekkoon kilifa Kurdistan gi yépp wax na leen ne juboo leen ci dëkk yi ngeen dëkk soo fi bedde ko yaag Erdogan la nun sunu yoon ni ku ci dem nañ sunu yoon xeexalatuñu kenn mu daan ne moom demul cëng dikkul jama day toog ne pat ndax ca la yemu ca de signé nañ accord démb moom ak Ahmad Shara Jolani signé nañ accord moom ak Ahmad Shara Jolani ndax Ahmad Shara bi mu defee discours bi dafa wax ne dellu si leen seenum xel te dellu si waat ci askan bi ngeen bokkoon muy xeetu Syrie li ngeen bëgg a doxal mënut a dox Iran mënut a nekk ca Iran samp aw taatam fii ci biir Turquie ci biir Syrie am fi ay nitam yu ko fi nekkal am ay nit yu ko nekkal fii ca Irak am ay nit yu ko nekkal ca Liban am ay nit yu ko nekkal ca Palestine am ay nit yu ko nekkal ca Yaman am ay nit yu ko nekkal ca Libye am ay nit yu ko nekkal ca Soudan boo demee sax am na nit ñu ko nekkal Sénégal waaye dañoo yëngatuwul waaye ñàkkuñu fi Ahmad Shara ne leen Iran bu dee islam moo ko ñor te moom lay tas réew yi muy samp ay baasam yépp réew yooyu dañoo amoon diine ba noppi amoon ay masaib ba noppi kon Iran dafay politique gu sol bu bëm diine waaye nag léegi administration la bëgg a yaatal dafa bëgg a coloniser yeneen i xeet léegi nag bi mu waxee loolu alawit yi sax def nañu tuuti xalaat daal di ne neexul ba neexul Ahmad Shara li wax dëgg la ndax ñun bu ñu bëggee nekk fii Iran boot ñu ca Irak dox suñu diggante ak Kurdistan bi dox suñu diggante itam di xeex bi du fa jóg ba yow mi diini waaw ba yow mi passé woon xeex bi du fa jógee yaa ngi dégg ñoom ñu tàmbalee découragé di wax ne nañu dellu si waat ci suñu Syrie giñ bokkoon ñu jiima waxtaan ba xam naka la ñuy doxale suñu réew léegi nag kële di Kurdistan moom ginnaaw Abdoulaye Öcalan seen kilifa te waxoon na leen loolu mu daal ne Ahmad Shara nañ def pacte man ak yow dama lay fekk si léegi mu daal di ñëw fekk si Ahmad Shara dinaa leen indil du nekk tey nag mais dinaa leen indil juróom-ñetti point yi nga xam ne moom la ñu bindante ba siñante ba ànd bokk doon benn waaye bokk na ca nag Kurdistan gi bokkoon Syrie lay bokk ba faaw ñaareel bi bu ñuy fal mu gouvernement jàppandal bi ba jóge ci bu ñuy wate day Kurdistan bi day am ab partim di wate comme ñeneen ñi ci des comme ni ñuy def nii rek xam nga séeréer yéegoon na wàccoon na tukulóor yéeg wàcc ci nga wolof yéeg na wàcc séeréer yéegaat na boo liggéey keneen yéeg askan yi ku ci am parti bu la réew mi jubloo nga falu ci constitution réew mi sa wàcc jotee nga wàcc ñu bokk réew mi jàmmoon nañ mënoon bu njëkk boobu point ci la bokk ñaareel bi ressource bi nga xam ne moo nekk foofu ci pétrole nekk fa ci gaz ak yeneen i mbir américains yi ñoom dañ ko doon piise rek di yóbbu noonu ci dara waaw dañ ko doon nii rek di ko bombardé di root di yóbbu léegi ñu delloo si waat ko ci trésor public bu Syrie askan bu ci nekk la nga xam ne moo am ci sa gox bu ñu ko dajalee ndax Syrie fépp la am dara bu ko defee muy jariñul ñëpp ñu séddale ko mu yem kenn ku ne la nga ca war a am nga am ko loolu bokk na ci point bi nga xam ne ñoom signé nañ ko ñoom ak kooku ñuy wax Mazloum Abdi léegi nag nan lañ def ba mucc ci ñi nga xam ne ñoo taaloon guerre bi ak guerre bi ñan ñoo ko taaloon ak lan moo taxoon ñu taal guerre bi léegi bi nga xamee ne nee nañ leen is abo antumu tulaqaa'u dem leen banañ leen léegi général yu mag yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci alawit yi ndax it mboolem ku doon takk grade bu fort ci biir Syrie ci wàllu soldat alawit nga yàgg basaar yéen a bokk ab tarixa alawit nga léegi ñoom ñoo dem ba xalaat ne benn ñun ñoo fi gënoon a néew ñaar catastrophe bu nekk ci àddina def nañ ko fi ñett bu ñu gaay bàyyi it bu réew mi sampoowe ba taxaw danañ ñu topp ndax li tax ñu duñu topp mooy liñ fi doon def ñiñ ko doon def a ngi fi noo ngi fi léegi
ginnaaw nag ñiñ ko doon def ñoo ngi fi te nu nit ñi ngi fi bu yeboo rek ñu jiima taal réew mi séddoo ko kenn ku nekk jël sa wàll nga seet keneen ku la boot réew mi tasaaroo loolu moo taxoon ñu taal guerre bi ñoom généraux yu mag yooyu nga xam ne ñoo di alawit yi dëkk ci côté tefes gi Sara Joolaani itam dafa waxoon ne ko ci xam ne bi fi Bachar di nekk sa dégâts ya nga doon def dañ koo filmer xam la xam ña nga ko doon def ñooña bu ñu toppee seen àq dañ lay àtte waaye duñ la bàyyi noonu léegi nag gars yi fexe ba taal nag guerre bi biñ taalee guerre bi nag ne dañuy daaneel Ahmad Chara léegi nag ñépp a màbbandoo mbooleem ku nekk ci réew ma da nga màbb du Halab du Idlib dëkk yi yëpp te nag li Syrie ni ngeen ko gis noonu dëkk bu nganda la bu bari mbooloo la ñëpp a màbb te ñoom yàlla dafa def mu ñoo waa Yaman ñoo niroo daanaka soldat gi obligatoirement la jeeg yu mag jeeg yu màggat jeeg jàng ji am fanweeri at ak waxambaane yeeg ñi am fukki at ak juróom-ñett ak ñëpp a dem soldat ñëpp a mën a fetal ñaareel bi ci biir guerre civile bi tax na ku nekk yor armée réew ma daal dañoo jógandoo lu mu gat genn wàlli million ne tey nu dem jeexali nag alawit yi ndax génnoon nañ ci Bachar te ñoo doon jàppale Bachar te daga bu nekk def nañ ko fi léegi buñ bëggee taal guerre ne dañuy rey Ahmad Chara kon ñoo moom danañ ko defante Ahmad Chara daal benn njuumte la def bi guerre bi tàkkaatee daal ñu tàmbalee rey ña fa nekkoon gas leen suul dafa wax ne baale gi de yem na tey loolu la wax baale gi de yem na tey ndax la ngeen defoon ñu baal leen tàmbaliwaat ngeen lu ni demee kon baale gi yem na tey gaa yi maa bëgg seeni fetal nag dugg ci alawit ya kii reyoon sama nijaay tey ma rey ko kii reyoon sama bàpp tey ma rey ko kii reyoon na sama mag tey ma rey ko loolaa tax rey ga bari ca alawit ya ndax population ba ci boppam ñoo jëlu seeni fetal dem ca xeex ba bi ñuy laata fexe ba loola ñu calmer ko bu fekk def nañ fa nag njombe ñoom tam fayu daal lañ def li gën a gàtt waaye population ba ci seen bopp ñoom ñoo avancé wul seen bopp ci ñii askan bi liñ ñu def lu ëpp juróom fukki at juróom benn fukki at dinu rey di taalakat lu nañu duggal nu ci daal ndegam sàggan nañ ba taal fi guerre ba léegi président nee na léegi moom baale jeex na bala ñoo waxaat nañ continuer baale nañ faj suñu soxla loolu moo tax deega metti fa waaye nag daanaka la deega di metti ña taaloon guerre ba daal moom ña ca dee bari na loolu moom lu wér la ña taaloon guerre ba di wax ñu di leen gis te xam leen ña ca dee bari na ña daa rey population bi te bokk ca alawit yi kuñ ca jàpp rey nañ la docteur yi ngeen di dégg ñu wax naan daa am docteur yu ñu rey docteur bu ñu fa attaqué rek da ngaa bokk ca alawit te daan jekkali ay nit waaye dégâts bi noonu la demee léegi nag bi nga xamee ne loolu am na te léegi mazlum abdi daal di ànd ak xasat mu di force bi nga xam ne mooy force démocratique bu Syrie fekke Ahmad Chara léegi gaa yi dalale la ndax tax gaa yi dalale la li tax gaa yi dalale moo di force bi ëppoon doole moo di Ahmad Chara force bi ci topp ëpp doole moo di mazlum abdi ki ëpp ñëpp doole te dugg ci mbir mi moo di Tayyip Erdogan ñetti doole yi ci biir Syrie nag bu yóbboo ñu arrière loolu moo tax gaa yi arrièreaat nañu gaa yi arrièreaat nañu Iran gi bëggoon a dikk xam na ne bu fekkente ni Kurdistan yi ànd nañu ak sunnite yi ànd ak Rajab Tayyip Erdogan ànd ak population dëkk ba yëpp ku leen fa fekk moom bu moytulee say daal boo ko fa dee wàcc tamit boo ko fa dul wàcc xam naa dina am yenn ko fa wàcc moo tax Iran moom jotul a dem ca wàllu jiga Hezbollah itam jege na lool waaye Hezbollah moom lii seen problème moo di Liban daa bokkoon ci Syrie ndax ñoom xam nañ seen wàll ci nawe Liban daa bokkoon ci Syrie te Liban du dëkk bu rëy de te daa bokkoon ci Syrie bu ñu fa yëngalee ba gars yi ne leen tedd moom dañ leen di wan na rek ne leen ñibbisi leen ndax tubaab bi ñoo leen dogoon ci ñun waaye ci ñun ngeen bokk Liban daa bokkoon ci Syrie ndax moo nekkoon Cham gu njëkk ga te Syrie doonoon capital bi Palestine daa bokkoon ci Syrie Ordon daa bokkoon ci Syrie moo doonoon Cham bu njëkk ga Muawiya ibn Abi Sufyaan jiite woon lii daal ci gàttal moom lañ leen di indil tey xamal leen ne Ahmad Chara ànd na ak force Syrie démocratique bi nga xam ne Mazloum Abdi jiite na ko
ñaareel ba itam li waral mbir bi ñu mucc ci mooy coup d'état ba ñu laloon ca Irak te naroon koo def Turquie moo ko yëg daal di wàcc dox diggante Irak ak Syrie ñetteel ba moo di Maslum Abdi mi nga xam ne naroon naa fekk généraux yi ca alawit ye ñu sàkkal pexe sunnit yi moom itam Abdoulaye Öcalan may seen kilifa ne woon na leen fekk si leen sunnit yi ngeen ànd liggéey ba loola amee nag bëggoon nañ ko def waaye nag Erdogan a dox seen diggante ak def ko la tax Erdogan dox seen diggante ak def ko itam américain ya fa nekkoon di leen aar ak seeni roppalaan ak seeni chars de combat di roñ seen gaz ak seen pétrole dañoo am président bu bees président ba ne na ñëpp ñibbi si xeexlootuma kenn ci réewam jàmbur waaw wër di xeextaan munte bi Amérique nañ ko liggéey pour américain yi waaye Amérique nekku fi pour di jël alalam ak doomam di xeexal ñeneen loolu moo tax Kurdistaan yi teggi nañ tànk te du ñoom dong ñooy teggi tànk bépp mbooloo boo déggoon ci àddina bii muy xeex te yaakaaroon ne Amérique koy jàppale bu Amérique fulla woo fayda woo ne xeexlaytuma kenn aaratuma kenn ko am sa alal téye ko soxlaatuma alali kenn waaye dootuma jox sama lenn kenn saa bopp tubay paate képp ci boole laa koy def dina bari ñu daan yëngati di xeex ngeen di leen dégg ci àddina bi te danañu arrière bàyyi xeex ba loolu mooy li ñuy wax rek ci gàttal loo xam ne indiloon nañ leen ko kon Ahmad Chara juboo na ak xasat mooy force Syrie bu démocratique te ko jiite mu ngi tudd Maslum Abdi ñooy deuxième force bu ëpp doole ci Syrie ginnaaw bi sunnit yi wéyee naroon nañoo ànd ak Chia pour xeex ak sunnit yi waaye kat Erdogan a dox seen diggante ak Amérique gi tekki ngembam ne dootuma leen jàppale te xam nañ ne ñoom ak Chia yi bu ñu àndee sunnit yi nañ leen duma surtout nag bu sunnit yi àndee ak Rajab Tayyip Erdogan Irak itam mënatu la dugg si ndax tax mënatu la dugg si mooy am na lu ko doy loo xam ne lii moom la lijjanti mu di ko të Iran itam dañ koo gàndeeru kan moo ko gàndeeru si Turquie moo ko ne yàgg nañoo xulu waa suñu xeex Syrie la ba moo fekkee ma ak yow la ñoom itam bañ toogee daje ne buñ ko fekkee foofa di xeexkat Israël dana jaar fii ci ginnaaw ñu bombardé suñu usines yi ñu ne kon nañuy def nañ teggi suñu tànk bañ a dem ca xeex ba Iran ñëwul Irak ñëwul xasat mujj tekki ngembam bañ a dem américain yi rocceeku dem alawit yi des ceeg sunnit yi moo taxoon dégg a metti yal na leen yàlla jubale te jubal bépp julit wasalaamaaleykum wa rahmatullah